asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat benn yoon di leen sant di leen gërëm si topp bi nga ñuy topp suñu chaîne YouTube bi comme niñ koy faral di defee rek di ñëw di séddoo ak yéen xam-xam pour lu leen di jëriñ li ñuy jëriñ ñun ñëpp si zaar rek si baatin kon yal na yàlla guddal suñu fan ñu ñëpp wér suñu cër faj aaju yëpp si zaar rek si baatin incha allah waaw tey may ni leen secret boo xam ne day jëm si wàllu koo xam ne dafa bëgg pour ñu bëgg ko maanaam te loolu dafa baax nekk si àddina di jëflanteeg nit ñi sopp la bëgg la day tax tamit ñuy mën a jël seen alal di la jox day tax ngay mën a jëflanteeg nit ñi am barke yi dégg nga day tax itam boo nekkee si bërëb di fi liggéey lu mel ne entreprise ñu bëgg la day tax itam boo nekkee si kër nit ñi bëgg la day tax itam boo nekkee ak sa soxna wala sa borom kër wala sa njaboot ñu bëgg la respecté la fonk la mu nekk lu am solo la nga xam ne nit war a mën a ñàkk ndaxte nit pour ñu bëgg ko tam foog mu nga am ay mbir yoo xam ne moom ngay def yenn saa yi nga ñàkk xorom lool yenn saa yi yow da ngay sentir ne nit ñi soppuñ la bëgguñ la te nit ñi buñ la bëggul moom pour nga mën a développer sa àddina moo xam ngay business moo xam ngay jaay moo xam ngay loo mënti yëngatu rek da ngay gis ne daal mbir mi daal moom daanaka du sotti kon nag maa ngi leen di conseillé ngeen def li ma leen bëgg a wax nii ndax am na solo lool. incha allah kon mi ngi nii da ngeen di bind bisimilah rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ngeen bind li ngeen gis nii yaa wadduudu yaa badduhu yaa haadi 2222 noonu ngeen koy toppalante bind ko 2222 su fekkee ne doo ko mën a bindee noonu nga bind yaa wadduudu nga xam ne moom 20 la point misigam 20 la waaye da ngay bind yaa wadduudu 2222 nga bind yaa badduhu 2222 bind yaa haadi 2222 nga bind carré bii nga xam ne dafa entouré lu ko wër muy yaa wadduudu yaa badduhu yaa haadi ak ajibu yaa kasafayaayilu dégg nga moom ngay bind soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman lii da dafay nekk càngat booy sangatoo da nga koy sangat chaque jour soo mënee wirda ngay wirda yaa wadduudu yaa badduhu yaa haadi bët bi set 2222 baax na kaas bi si digg bi nga xam ne binduñ ci dara foofu sa tur nga fay bind ak sa soxla su fekkee ne da ngaa bëgg am mbooloo nga bind sa tur nga bind dama bëgg am mbooloo nit ñi bëgg ma nangam bind sa soxla daal comme kuy ñaan su fekkee da ngaa bëgg jubóog sa jabar wala sa jëkkër nga bind ko itam comme ni nga ko gisee nii li soo koy càngatoo nit ñi dañ lay bëgg dañuy reetaan ak yow fonk la respecté la bëgg la di jëflante yow si lépp daal yow sax da nga koy yëg da nga koy sentir lii képp ku ko fexe ba am ko da nga koy yëg di ko sentir bu fexe ba am càngat bi da ngay yëg sentir nit ñi bëgg neen la fonk neen la muy nit ku weex muy nit ku ñuul muy ku mënti doon daal waaw lu yàlla bind moom lay fonk bëgg la boo nekkee si dara nekk si entreprise wala nekk si mu nekk politicien wala loo mënti doon daal da ngay gis ne nit ñi dañ lay sopp bàyyi loon xel ngay jëflante ak ñoom soo nekkee ak sa njaboot tamit da ngay gis ne alhamdulilah macha allah nit ñi lay fonk sopp la ndaxte dafa am siru bu nekk si biir ak luñ ko tëggee muy mbir mu am solo loo xam ne moom lañ ko tëggee ndaxte ñun bu ñuy joxe dara dañ koy def sangatoo ko defal ko ay nit ñi ñëw di ñu wax ne mbir mi kat gis nañ si lii moo tax ñu koy séddoo ak yéen bëgg ngeen jëfandikoo ko kon def leen ko. mbir mu am solo la mbir mu baax la ndaxte def nañ ko defal ko ay nit kon nag yéene ne leen ko ngeen def ko yàlla barkeel ko incha allah yal na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko faj suñu aajo yi ñun ñëpp si zaahir ak si baatin incha allah yàlla defal ñu ay tawfeex incha allah. waaw kon maa ngi jéem a yem fii di leen di dénk rek ngeen gën a góorgóorlu comme di jaamu yàlla ndaxte li alxuraan la yi ma fi joxe yu si bëri alxuraan la da leen saxoo njàpp di set dégg nga. yal na yàlla defal leen jàmm dafa ko ñun ñëpp si zaahir ak si baatin guddal fan yi wëree cër yi incha allah kon ñu ngi yem fii ñu ngi leen jox dig daje bu subaa ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.